jigéen mënuta yor doom waruta yar doom góor moo ko mën ndax yàllaa ko dëgëral sant ko bàyyi bu fi irresponsible sa doom bu màggee yawa bu ci kenn tudd ndey ma wax leen li gën a dee kaay leen ñun ñëpp ñu dem ci alxuraan sëñ Fallou nga ne kii am na problème ak ñun góor ñi wallaay awma problème ak yéen léegi neen dem ci alxuraan sëñ Fallou kaa ñu ànd ci alxuraan ndax yow sëñ Fallou mooy sa turandoor ban jigéen moo jur yonantu yi sëñ Fallou amul bul tontu amul waaw yonantu yi kan moo leen jur yéen commentaire laa bëgg ngeen tontu ban yonantu moo jur yonantu yi xaaral léegi xale yi tontu la jàngal naa leen mokkal neen ban yonantu moo jur yonantu yi mamista nee na yonantu yàlla Ibrahima nee na la jigéen ñi nee naa la jàngal naa suma jigéen ñi yonantu yàlla Ibrahima moo jur yonantu yëpp moom moo baax ñaan ba moo jur yonantu yi ñëpp moo leen jur ba ci rasulillahi jigéen bu ne benn yonantu ngay jur kon kay góoree jur ñu baax Ibrahima moo jur Isaaq moo jur Yanqub Ibrahima moo jur Isaaq kooku yonantu la Isaaq moo jur Yaqub kooku yonantu la Yaqub moo jur Yusuf kooku yonantu la Ibrahima moo jur Ismaïla kooku yonantu la Ismaïla sëtami ci la rasulillahi bokk góor mooy jur doom ju baax ma wax leen leneen yéen góor ñi nii iñaan gi ngeen nekkee ak seen jabar yi balaa jabar sax iñaan gi ngeen nekkee ak seen gel yi lan moo ko waral man mënuma comprendre yow kenn neewu la kaay doxaan kenn waxu la kaay doxaan yow yaa toog ba mu neex la nga ne danga bëgg wéttal bu lay wéttali di la wax lu neex nga koy wax lu neex yaa toog ba mu neex la nga ne danga bëgg koo xam ne danga koy woowee gel ngeen di ànd yow la neexa kenn forcé wala de gaañ yow yaa doxaan jigéen ji nangul la ngeen di doxal ñetti objectif képp ca mën a am ngay doxaan parce que da nga waaye di xamoo loo bëgg ngay doxaan parce que da nga bëgg a tëdd ngay doxaan parce que da nga bëgg a takk waa bu dee da nga waaye di xamoo foo jëm ki ngay perte ndooral temps moom lu muy gañe bu dee tëdd nga bëgg tëdd dafa métti góor gu la tiim mel ni tolier buy dóor weñ dafa métti torop bu jógee am ci bàkkaar moom fu bàkkaar amee kay aajo war naa faju moom ginnaaw bàkkaar gi moom lu muy tuubee joxoo ko lu muy tuubee koo fi njaaloloo jox ko lu mu tuubee bàkkaar dafa métti kat bàkkaar yi njaalo dafa métti dafa métti jàpp nit ki summi ko laal ko bàkkaarloo ko ba ko mu dem dafa métti danga koy jox lu mu tuubee àqi bajo dafa am te àqi waajur ak yooyu noonu kii ne mais àqi bajo ku mu dal àqi bajo du la yërëm de lu métti la waa bu fekkee ne yow jabar nga bëgg a takk moo tax ngay doxaan bu dee da nga bëgg a takk jabar moo tax ngay doxaan waa léegi koo war a doxaan doo ko wan lu ko doy te yéen góor ñi ma wax leen dara lii may wax ni Ousseynou Niang xam na ci dara mën na ma seede te lii may wax nii benn jigéen ci àddina du ko weddi te su ma ko waatee duma lakk mooy bépp góor buy doxaan jigéen wan ko respect bi Ousseynou wanoon maanatu wan ko mbëggeel yërëm ko lu mu bëgg nga def ko
li ma gën a bañ mooy loo soxla wax ma déedéet jigéen boo nekkee moom war nga fexe ba du soxla ba di la wax nga di ko defal te doo xool la nga koy defal lu mu am tegoo ca bët lu mu am nga siixlu ko loo am bokk koog moom nga constant ci lii bu ko def tey bàyyi suba de nga di ko def taxaw jigéen jooju amul nu muy def ba ñett yii doo ko am dina la bëgg même bu la nobul da lay bëgg dina la yërëm da lay apprécier par la force te àdduna du métti ba mu gaañ la lii may wax jigéen ñépp ci àddina kenn du ko weddi nga ñëw bëgg jigéen ba mu doy nga yërëm ko di ko taxawu ci soxla mi ba du am soxla nga suturaal ko jox ko respect bu doy nga constant ci lii def ko tey def ko suba bu la neexee sa bul woo téléphone looy woote allo bu bari day métti nopp bu la neexee bul jaabante billahi wallahi tallaay jigéen joo ko defal même bu la nobul c'est pas forcé boo ko defee mu nob la de non mais da lay bëgg maanaam da lay yéene ba bu amoon doom mun na la ko mais nobu la kenn du la yàq te loolu mën na koo xërtal ba moom jigéen ji déglu leen ma bu baax man psychologie jigéen ci boppam laa xam maanaam jigéen ji day dem ba du la nob de ba tey du la nob de mais yéenewul beneen góor ci àddina ci boppam ku dul yow day dëpp na la Cheikh Ahmed xam nga lan la nga ne waaw Ibou Diop xam nga lan la nga ne waaw mu ne ñaan ma sëyal la te wallaahi nobu la nobut la de mais fi nga ko teg ak ni nga ko bëggee ni nga ko suturaalee ak ni nga ko jàppee la dem ba xamatul num lay def mu jël jëmmam ju sell ji offrir la ko na la takk ma waa léegi yow nga ne da ngay doxaan jigéen te naan man duma defal suma gel dara bul am gel it's very simple ba pare li ma gën a métti ci àddina góor ñi gën a ñàkk njëriñ ñoo gën a naqari deret gën a bari service ko doon waxal benn góor bu jëndul téléphone defoo say responsabilité amoo droit laaj kii kan la doon waxal ndax balaa ngay am wareef ci laaj ko ku muy waxal da ngay def sa responsabilité ba mu mët góor balaa ngay ubbi sa gémmiñ di wax defal li la war ba pare laaj sa cër boo ko defee rek ñu jox la ko yow amoo njëriñ amoo dara yow respect sa amoo ko neex deret amoo ko da ngeen foog ne mbir mi xaalis la doono am na lu ëpp solo xaalis da cee bokk nag kenn du ci génnee xaalis jamono bii 2026 bii képp ku amul xaalis waroo takk jabar waloo doxaan loo koy doyee da nga koy sonnal rek nekkuñ ci jamono jikko ju rafet ñun ñëpp ay jëwkat leen ñun ñëpp dañuy topp kaa di tapoter ka partager ñun ñëpp suñ xëyee ñu ngi doxi suñ soxla nekkuñ ci jikko ju rafet ñu ngi ci jamono mën defal sa bopp boo mënul sa sutura xawee ko fa leen nekk fii nag boo ca tollee xaalis dafa bokk ci mbëggeel bu leen topp jigéen di leen napp noo man bëgguma ko am xaalis bëgg day ñëw jaamu yàlla ci yow da nga jege yàlla ba muy jaamu yàlla ci yow da nga xam fu yàlla nekk réew nga infidèle nga mën nga fen mën nga nettali amoo njëriñ bëgg nga jigéen ñuy jaamu yàlla ci yow nu ñuy jaamu yàlla ci yow borom sulli yee bari ci dëkk bi waaye gentleman yi da nga leen di compter sullu nag moom bari na fi moom am na bu gàtt am bu dëng am bu tuuti am bu ndaw am bu rëy sullu yi moom xapp ak lakk jeexalu leen ci dëkk bi mais gentleman moo jafe gentleman du mën a fen te yéen da ngeen am doctorat ci fen gentleman du noy du nay yéen da ngeen jéemuta góor maanaam jom ngeen amul bay uti ba mënuma wax da ngeen nay non jomi uti bu ngeen utee maanaam tabeek joxe ngeen amul yéen li ngeen def nayee ko gën a baax man wallaahi góor gu nay mun naa ko may suma doom jamono bi mais da ngeen ñàkk jom yéenay nekk ak jigéen mu am soxla nga naan ko woo nga sa frère mais sa gaañ boobu sa far boobu doon la doxaan anamu billaahi wallaahi tallaay góor yi léegi dañ leen laaj ana sa paa bi ana sa far bi pour mu defal la li may wax ni dafa am de
c'est que man xaritu jigéen ñi la dama leen di déglu I take my time to listen to them góor léegi dañuy laajte jigéen ana safar diw wallahi bu maanaam bu responsabilité jotee den lay bàyyi nga dem mbaraan seen moromi góor bu tëddee jotee ak nekk nga ñëw ngeen nekk léegi yéen lan ngeen di doxaan takk moom sunna la yàlla mooy kilifa gi réglementé na ko mais doxaan bii ngeen nekkee ci 2026 bi pour lan la doxaankat dëgg da nga war a bari tiitar di def lu rëy di wax lu tuuti doxaankat da ngay set doxaankat da ngay mën doxaankat da ngay am temps boo joxe ndoxaan mi neex bu ngeen demee ba yëg ne da ngeen war a sëy ngeen sëy mais yow amoo temps amoo xaalis amoo dara loo joxe ne da ngay doxaan koy pour lan yow doxaanoo de jafe-jafe buy wut koo dugal ci jafe-jafe nga